xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañu koy tàmbalee ci génn àdduna colonel Alioune Ndiaye moom mi nekkoon ancien porte-parole bu police nationale moom mi kon daan nay wuy ji boromam tey ji ci àllarba gi mu nekk ab nouvelle bu tiis loolu boo xam daan nay dal kon ci réewum Sénégal loolu yi di ab xibaar boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci këru taskaayu xibaar gii di Le Soleil. ci loolu yi dañ koy toftali ci démb ab dogal boo xam ni conseil constitutionnel daan na koy jël conseil constitutionnel daan nay jël ab dogal ginnaaw bi nga xamee ni ci assemblée nationale Amadou Ba di ab député bu bokk ci Pastef dafa yóbbu woon ab loi ngir ñu voté mën a interpréter boobu lépp loi d'amnistie ñu voté woon ko ci jamono yu Macky Sall ngir nag daal di mën a amnistier mbir yi nga xam ne dafa xewoon ñeel mbirum politique ci atum 2021 ba 2023 ci loolu yi ca conseil constitutionnel nag daan nañu lànk lu ñu mel ginnaaw ba ñu bëggee interpréter boobu lépp loi li waral loolu nag daal fee yi nga xam ne moo taxoon ñu bëgg ko interpréter muy lu ci mel ni sinucide ak lu ci mel ni mbirum torture waaye tamit lu ci mel ni crime contre l'humanité ak faat bakkan nag yu ni mel loolu yi kon daal bokk na ci li tax kon ñu bëggoon na interpréter boobu lépp loi waaye conseil constitutionnel moom mi nag daal daan nay lankal lu ni mel ci loolu yi kon daal nag ay réaction yu bëree bëri daan na ciy am muy ci opposition bi ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci pouvoir bi ci pouvoir daal kon ñi nekk ci ñoom ñu ngi génn di indi ay leeral di wax ni naam bu dee li nga xam ni moo di conseil constitutionnel daan nay gàddalaal ñoom benn objectif rek la ñu amoon mi mbir yi xewoon ci atum 2023 wala sax 2021 ba 2023 ci mbirum politique daal di leer naññ ci réewum Sénégal ñoom ñii mi nga xam ne ni kon lenn moo nekkoon seen objectif muy fee yi nga xam ne amoon na ci jamono boobee ba 84 personnes ñàkk ci seen bakkan waaye ay nit jëlee ci ay laago lu ëppoon 1000 personnes dugg ci kaso loolu yi nag daal li nga xam ne rek moo ci nekk crime ak yi nga xam ne mënuñu koo baale ñooñu ñu daan leen topp ci yoon loolu yi moo tax ñu koy interpréter kon daal ñoom ñi nga xam ne nag même bu dee dañoo lànkandoori daal loolu yi ak ndam la du rëy ci ñoom ba ci premier ministre Ousmane Sonko moom mi daan na ci amal ab réaction boo xam ni ci benn publication la ko def waaye ñeneen ñi amal réaction muy groupe parlementaire bu takk wàllu ci assemblée nationale ñoom ñi kon ña ngay yuuxu di wax ni am nañ victoire ginnaaw bi nga xamee ne nag daal 23 avril conseil constitutionnel daan na jël boobu lépp dogal ngir nag loi d'interprétative boobee daal mu daal di koy bañal ñoom ñi kon yuuxu nañ di wax ne daan nañu amal ab victoire bu mag a mag ci ab communiqué boo xam ni daan nañ koy amal waaye ci loolu yi ñi nga xam ne ay juriste lañ aussi ku nekk ci ñoom daan nañ génn indi ci li nga xam ni moo ak réaction ak naka lañ ko jàngatee ci boobu lépp loi d'interprétative sur la loi d'amnistie bi nga xam ni yóbbuwoon nañ ko ci assemblée nationale ngir mën koo voté ginnaaw ba ñu voté ko ba mu jàll ñu waroon koo nag promulguer waaye ca ginnaaw ba ab recours boo xam ne opposition bi dañ ko daan def daal ñoom ñi kon ñu mel ni mujjee nañ ci am ndam ginnaaw bi nga xam ne daan nañ koy def waaye waa Pastef tamit daal di xam ne loolu yi ndamu Sénégal la waaye tamit ndaxte li ñu doon xaar ci boobu leen mbir rek daal daan nañ koy am. ci mbirum yoon ci la ñuy des haute cour de justice ginnaaw ab séance plénière boo xam ni dina am vendredi ci assemblée nationale. assemblée nationale dina amal beneen étape nar a amal li nga xam ne moo di ab séance plénière kon ci mbirum fonds force Covid 19 ñoom ñu ne daal période de conférence bi kon dinañ daje daan nañu woon sax daje démb ngir nag daal di amal ab agenda waaye ci boobee lam nag mbir daal am na ay ministres yoo xam ne kon jamono ji daan nañ leen di tudd ni ñoom ñi kon daal bu ñu moytuwul wala sax ñoom ñii la assemblée bi daal di visé ministres yooyu nekkoon ci jamono yi Macky Sall Moustapha Diop daan na ci bokk Mansour Faye Aïssatou Sophie Galdima wala Galadima ak Ismaïla Madior Fall ak Salimata Diop waaye moom Ismaïla Madior Fall mi nag ci beneen mbir lañ koy toppee muy mbirum corruption moom mi fi nekkoon am ministre de la justice kon daal ministre yi nga xam ne kon ñu ngi leen di tudd ñoom ñi ñëpp ci boobu la mbir daal ñu ngi leen tudd ci li nga xam ne kon moo di mbirum fonds force Covid 19 waaye ki nga xam ne nag moo di Ismaïla Madior Fall moom mi kon ñu ngi koy tudd ci beneen mbir mu nekk nag ginnaaw bi nga xamee ni moom mi Ismaïla Madior Fall moo nekkoon ministre de la justice. kon moom ginnaaw bi nga xam ne sa turam daal nañ koy tudd ci boobu leen mbir nag mu nekk li nga xam ne kon surprise la mu nekk ci wetu yeneen ñeenti ministres yi nga xam ne cour bi mi ngi leen di tudd ci mbirum irrégularité yu amoon ci fonds force Covid 19 yi waaye moom nag Ismaïla Madior Fall bi nag daal ñu ngi koy toppee beneen mbir ñu ngi koy toppee li ñuy wax corruption moom bi jamono bi nga xam ne nekkoon na garde des eaux muy ministre de la justice ba tey ci loolu daal ci même source bi ñi nga xam ne nag daal dossier bi nag mi ngi nekk ci ginnaaw boo xamee ni ab confession bu am boo xam ne ab entrepreneur moom mii nag daal entrepreneur appuyé par le directeur des constructions des palais de justice loolu yi kon nag daal ci jamonoy Macky Sall moom Ismaïla Madior Fall ca la defoon jëf ju ni mel. affaire CENTIF ci mbirum justice ci la ñuy des daan nañuy teg loxo ki nga xam ni moo di frère ci Farba Ngom di Demba Ngom comme moom mi ngi en garde à vue ca DIC
ci mbirum enquête bi nga xam ne doon nañ ko amal ginnaaw ab rapport bu cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF ab délégation judiciaire ñu leen di ordonné par le doyen des juges d'instruction financière ñoom ñi kon daal ginnaaw ba daan nañu jàpp Demba Ngom moom mi nekk frère ci maire bu Agnam di Farba Ngom. division des investigations criminelles DIC ñoom ñoo def lu mel information yi nga xam ne kon seen daan na koy xamle neen nag daal moom jamono ji kon mi ngi en garde à vue te bu moytuwul ci waxtu yi ñu dëgg ma rek dinañ ko présenté ci kanamu pôle judiciaire financière. politique ab tapis boo xam ni dafay jar 1 million ak sax ñaari ak matériel de bureau yoo xam ne dafa toll ci 2 millions Guy Marius Sagna di laaj samp ay laaj di ko laaj ki nga xam ne moo di ministre Moustapha Guirassy depuis quelque temps ay information yu circulé di wax nag daal ay dépenses yu def ca ministère de l'éducation nationale loolu indi nag ay laaj yu sampe yoo xam ne nag daal daan nay préoccupé ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ci ab question yoo xam ne Guy Marius Sagna daan na koy laaj kon ki nga xam ne moo di ministre bi yor boobu lépp département information yi nga xam ne am na ko nag daal nee na ca ministère boobee ministre bi mu ñëwee daan na fay fekk ab bureau boo xam ne nag mi ngi nekkoon ci ab ay bu bees tàq la maanaam bureau yi fa fekk daal kon màggatul waaye ci loolu nag daal teewul loolu yëpp dafa jënd ab salon bu bees ca bureau ba bu toll ci valeur bu ñaari millions de francs CFA mu nekk nag ab dépense boo xam ni indi na ay laaj waaye ci loolu nag daal muy laaj ana la moo tax mu jël somb teg noonu daal di ko teg ci li nga xam ni mooy ab matériel immobilier ci jamono boo xam ne la fa nekkoon yu bees tàq la waaye nag ak beneen mbir boo xam ne nag dafa indi li nga xam ne moo di débat muy ab tapis iranien boo xam ni mi ngi jaar lu toll ci 1 million de francs CFA muy laaj soowu article boobee ak prix bi nga xam daan na koy jëndee ca bureau bu boobu lépp ministre waaye tamit ci même loolu yi sax ñuy laaj daal ba tey ay matériels yoo xam ne nag pour ndekki laaj yooyu ñu jënd ko ci somme bu toll ci 650 000 de francs CFA loolu yi kon daal moo tax muy indi ay laaj ci boobule mbir ak ana lan moo ko waral ñu dellu ci mbirum justice ci mbirum fonds force Covid 19 ñaari commerçant yi Moustapha Ndiaye ak Rayane Hachim ñoom ñi daal lay joxe caution 2 milliards 500 millions de francs CFA ginnaaw bi ñu leen jegee loxo ci division des investigations criminelles DIC àllarba bi ñu weesu ci kanamu justice d'instruction commerçant yi daal muy Moustapha Ndiaye ak Rayane Hachim ñoom ñi daan nañuy débloquer ab somme bu takku lool ngir mën a am ab liberté provisoire ginnaaw bi ñu leen di tuddee ci procédure numéro 564 DIC créé du 17 juillet 2023 ex-DAGE du ministère du développement communautaire de l'équité sociale et territoriale Alioune Sow daal koy teg loxo ngir surfacturation d'une commande de 3000 tonnes de riz maanaam kon lu toll ci 3000 tonnes ci li nga xam ne moo di ceeb ci loolu nag daal nañu joxe ab caution bu takku lool Mohamed Dieng moom mi nga xam daal nañ ko tuddoo ci boobu la mbir ñoom ñii daal nañ joxe ab caution bu toll ci 2 milliards 749 millions 927 mille 498 francs CFA Moustapha Rayane ñoom ñi kon daal nañuy verser xaalis boobu ba mu mat sëkk information yu ñu jot kon daal patron bu restaurant Planet Kebab bii moo joxe gun kon cautionnement bi gën a mag depuis mbir yi daal di commencé ba tey mu toll ci 1 milliard 800 millions de francs CFA ngir rek am li ñuy wax liberté provisoire ginnaaw bi nga xamee nag Moustapha Ndiaye bi daal na joxe kon 700 millions de francs CFA ginnaaw ba ñu daal di am kon li ñuy wax liberté provisoire l'ex-DAGE de Alioune Sow ak Mohamed Dieng ñoom ñi kon daal war nañoo joxe kon li des ci li nga xam ne nag moo di xaalis bi ngir mën a am li ñuy wax liberté provisoire moom Mohamed Dieng bi daal pare na nag pour joxe lu toll ci 125 millions de francs CFA kon pour mën a amaat li nga xam ne moo di liberté am mën a ñibbi ci ak njabootam. di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkk ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.